fan yii seetaan nga combat yi jot a am diggante Ada Fass Eumeu Sène jàll na Liss Ndiago Diop 2 monsieur mi gis nii ban njàngat nga def ci ñaari lamb yooyu noonu amoo benn seetlu boo ci def waaw xam nga si Eumeu Sène Ada Fass bi fon naa toogoon naa fii ma wax ko gars yi waaw avant combat bi ma ne leen combat bi su dee combat bi nii Ada Fass moo gën a taxaw fuuf Eumeu Sène ko mën na waaye nit moom da ngay daal léeg-léeg ku la mën ba ma ne leen même Ada Fass suy daal Eumeu Sène si biir bëree Eumeu Sène la koy daal wax naa ko vidéo yi ñu ngi si YouTube bi wax naa ko si télé lii yu bëri xam naa waxuma ko woon nag ci dara waaye dama xam ni ku nekk sa vidéo ak fi nga taxaw ba Eumeu Sène keroog bu muy ñëw ni ku nekk am ngay ñaan waaye ñaani làmb jooju indiwu ko amoon na ñaan nag waaye ñaani làmb jooju indiwaale ko parce que làmb ju nekk ak ñaanam waaw man mun naa ànd ak mbër tey ñu àndee nii suba mun naa indi leneen parce que dama lay jàngee ci mbër mi ngay indi xam nga te Ada Fass bi muy ñëw Eumeu Sène am na nu doon contrôler Ada Fass waxuma ne Ada Fass du ko daan de waaye dina métti trop waaye Ada Fass dafa ñëw fekk fa dara bokkuñ ñu ñaanee ok parce que ñun mun naa indi zulmaani yow nga indi nuur kii mun naa indi zulmaani yow nga indi nuuraani du nekk benn kii mun naa indi si kaw yow nga indi si suuf du nekk benn kii mun naa indi alquran yow nga indi xam-xam yu ñuul du nekk benn waaye kële am na gàllaaj dëgg ñu ko ñaanal mun nañ ñaan waaye bokkuñ maanaam contrôle ko waaw voilà kii fu ñëwee ak kii fu ñëwee benn te am na seen làmb jooju leen la ko waroon mooy tegtal mooy lépp lu Ada Fass am na ko toj mu dellu ci moom parce que mbër léegi lu mu indi mu nga koy sëf xam nga wax mbër su amee gàllaaj yu baax bu ko yàq joxaat ko xam nga lu ma min léeg-léeg nit indi dàq nga fexe yow sa mbër suuroo dara wala nga jox ko mu sangoo dara dàq bi kële sol dootu ko njëriñaat kii lay njëriñ Eumeu Sène loolu parce que Eumeu Sène ñi mu takk yëpp solo na ay gàllaaj yu sooseeg yu ay séeréer ak lu bëree bëri waaye dafa am lu des loo xamante ne su ko indoon gannaaw nag ci kattanu yàlla parce que combat bi Eumeu Sène Ada Fass daf ko njëkk a jox dafa njëkk a préparé Eumeu Sène te Eumeu Sène yëgu Eumeu Sène dafa dem ba si dernière minute bi mu door a dugg si combat bi ba pare am na ñaan yu ma daan gis ci moom gisuma ko yow daa ngi si Eumeu Sène xam nga mbër problème bi mooy mbër nekkul soo daanoo rek gàllaaj bi nga amoon baaxul waaw gis nga mbër su daanoo rek ngeen moom dafay yàqu gàllaajam dafay réer waxoon nga ko de waaw waaye ci biir maanaam ci biir gàllaaj yi nga amoon bi ngay bëri am na yu baax gis nga néeg bu tojee sax am na bagage yooyu mën a foraat ci biir waaw waaye mbër yi benn problème lay am mooy da ngay ànd ak sëriñ soo daanoo rek da ngay wax ne maanaam sëriñ boobu xamul dara da ngay dem utiwaat keneen même si mbëri sëriñ su la ñaanaloon nga daan am na ñoo xam ne seen gàllaaj baax na waa ki rek fonctionné wu parce que am na gàllaaj yu yéex a jox am gàllaaj yu gaaw a jox ci biir làmb moo tax ci biir làmb da ngay gis léeg-léeg mbër sang ba pare sax ñu koy jox muy suul am na mbër yoo xam ne seen gàllaaj yi ñoo ko toj seen bopp billaay wallaay waaw man gis naa ci combat Liss Ndiago ak Diop 2 Liss Ndiago def loo xam ne waru ko woon a def gis naa ko si Tapha Tine ak Franc maanaam teel a miine bi voilà teel a miine bi waroo koy def parce que soo miinee maanaam soo yàqee ba pare kooku ñëwaat kooku door a ñëw problème waaw bala ngay miine da ngay xaar ba kooku pare nga door a def waaw gis naa ñoom ñëpp dañ teel a miine te seen adversaire dafa ko dugg ko loolu moo waral li Liss Ndiago indee woon pour daanee ko Diop 2 loolu la ko Diop 2 daanee benn kele la woon benn kele rek moo waroon a jeexal làmb te kele bi Liss indi woon na ko waaye bu mu ko defee def ci pare rek Diop 2 def dëgg la moo tax daanu bi warutoon a njëkk a daanu Diop 2 xam na ne Diop 2 su ñëwee dafay def tojtal waaw da ko waroon a bàyyi doon def tojtal moom mu door a ñëw def tojtal te Diop 2 su Liss Ndiago defoon tojtal Diop 2 defaat beneen tojtal dafay daan parce que dafay fekk ngeen moom yàqu na ñaar waaw waaye nag xam nga yooyu yëpp xam na mbër mi ñi ànd ak moom xam nañ waaye nag ku nekk ak tamit ni ngay liggéey sax ni ñu koy yëgee moo tax combat bu Eumeu Sène ak Ada Fass loolu lu gën a yàqal Eumeu Sène xam naa Eumeu Sène nag day mérité parce que mbër la te dëgg làmb la làmb moo demee noonu
Diop de tamit ak Liss Ndiago ñoom ñaar ñëpp ay ndaw leen waaye man dama gëm ne ni ku nekk nga tey ñaari maanaam tey soo bëggoon a jël benn pusa paxu pusa soo ko bëggee dugal ñaari weñ benn mooy dugg dëgg la xam nga parce que benn moo fay xaj dëgg la moo fay xaj man dama gëm ne mbër su indee gàllaajam man tey soo ma nee loolu parce que couleur comme nit ñi may foog ne weex wala ay xonk wala ay ñuul wala ay lii déedéet ay weex ak xonk yàlla xamul loolu yàlla xamul lu weex xamul lu ñuul xamul lu xonk waaw suñu jour bu stade boo xoolee sax ñaari journée yëpp ku ci nekk stade dafa weex tàll te nit pourtant nag nit indi ñoom ñaar ñëpp a indi lu weex pourtant am na ko indi lu weex daan kon du couleur man su ma indi woon lii du bokk ak kële sax bagage looy wax ni barke alxuraan du ko jege sax dama koy bàyyi lépp la ilaha illallah waaw dama koy bàyyi lépp waaw waaye nag comme combat bi jeex na te am na ay ñànkal yu baax tamit ñu koy wax ne ko adduna moom soo daanoo lu nekk ngay dégg ñu lay ñaanal tamit ñoo la daan ñaanal ngay am ndam te yow sa bopp gëm nga ne yàlla mooy nangu erreur bi yow da nga siy bokk ñoom ñu bokk si waaw wala ndam li yow nga bokk si ñoom ñu bokk si parce que moom nag su làmb amut nu muy def ak sëriñ dafa mel ni ni ku dugg ci gaal nu muy def ak yàlla maanaam nit su nekkee si gaal waaj a lab yàlla rek lay tudd yàlla ñëwal gaal gi nii gaal gi waaye saa su muccee rek dafay laal gàllaajam wala suma téere bi la wala suma sëriñ bi la wala suma yaay la wala suma mbër tam saa su nekkee si ay difficulté wala mu am làmb bu ko jaaxal da nga mu ñëw si sëriñ bi yow rek laa si yaakaar waaw yow rek laa si bi waaye gis nga su ndam amee mu ne moom la su defee amee mu joxe la dëgg la nit nag du dundee noonu man nag gëm naa ne mbër moom daanu si réew mi taxul nga ñàkk li nga am defaruwaat rek la defaraat ngeen moom taxawuwaat parce que la yàlla xamul jullit xamul catholique xamul lu mu xam mooy xol dëgg la ku ko ñaan daf lay may moo tax mu tudd ar-rahman tudd ar-rahim dëgg la yàlla alquran kenn moomu képp ku ko yaakaar soo demee mu jàppale comme ñun ni ñu demee léegi-léegi dem ñu jox la si hôpital bi sirop boobu xamoo lu ko tubaab bi defaree da nga dem rek naan te da ngay gëm ne am nga ci wér waaw waxuma la ak alquran nag yonent bi dañ koo yónni kaafatan linnaas ci ñëpp kon Liss moom tam ñu ngi koy gën a encouragé mais mu teg la ñaari defet jot na mu defarwaat ngembam wala ngem li baax na ba léegi nii xam nga lu bëri doo si dugg dégg waaye def na mu defarwaat lu bëree bëri ci moom gis nga man mbër yu bëri yi may ànd dama la ñu wax ne xam nga takk yu bëri yi nii man daanaka du ma koy lii waaw gis nga làmb bul may sa adversaire fu mu lay jàpp man takk yu bëri gis naa koo joxe di misi guy gi ak nees waaw mooy lii yu bëri yooyu waaw Senghor ya waaw parce que Liss li ko war a jàppale lu ndaw la te nekkul ci arène bi Liss fu muy daanee Liss fu war a daanee mbër lu arène bi ñoom yu bëri du ñëw sax waaw billaahi wallaahi taala parce que mun na bëri am na fit te suy ñëw day toujours day indi ndam waaw day ñëwaaleeg ndam waaye day ñëw ba si biir lépp yàqu man daal comme loolu mooy def loolu encouragement bi la wala journée bi la non si journée bi lay nekk ak sa gars yi duñ topp affaire yi ba mu jeex parce que làmb mbër mi su duggee si arène bi commencé léewtoo foofu mooy làmb foofu mooy làmb ji foofu mooy làmb foofu moo tax lépp am di waaye bu dee na yow su làmb amee yow da ngay taxaw nii di seetaan di tiit di xool yow sa xel fi nekk maanaam yow sa xel fi mu war a nekk mooy li may def ba ñaar ñi kii am na loolu da nga koy liggéey loolu kay télé kay su tàkkee ngay su demee ba tàkk si la remote door a am njëriñ si la commande door a am njëriñ waaw da ngay toog di commande waaye taal télé rek laa la commande télé muy def du dem fenn moo tax ñoom ñaar bu liggéey ci biir géew mi foofu la sëriñ ci waroon a liggéey soo xoolee Diop de bu muy daan Liss Ndiago daanaka tourne sax si cumbukaay Liss Ndiago waaw amul waa soo xoolee bu mu koy dóor hypercrite daanaka Liss mu ngi sa cumbukaay Diop mu ngi si cumbukaay Liss dëgg la maanaam waratoon na nangu kii bot ko moo tax soo gisee Gris Bordeaux ak Balla Gaye bu njëkk bi bu métti woon mooy Balla dafa bëggoon a boot cumbukaay Gris bañ
te lu xam nga Moustapha Gueye ma ko xam. waaw léegi nag loolu tamit léegi-léegi da ngay ànd ak ay mag. ñu ne la lu munti am. fexeel sa cumbukaay yi bon. mais loolu Eumeu Sène def na ko contre Ada Fass arbitre bi pile gis nañ ko Eumeu Sène mais ku daw boot ci mukaay non waaye loolu sur le prix. bu la neexee loolu nga def ko. am na ñoo xamante ne dañ lay bàyyi nga boot seen cumbukaay. waaw ñu daal soo gisee Eumeu Sène. buñ ko caxabal. fekk moom Ada Fass moo nekkee ni. waaw Eumeu Sène nekkee ne waaw kii noonu waaw dañ leen parce que am na mbër yoo xamante ne sur le prix loo def dina la parce que li la yow mbër yow adversaire bi. li ñu yor pour mu daan la mu nga fële. tegtal bi. waxuma nag pour li lay daan. waaye li nga xam ne moo yàq sa galaaj bi mu ci beneen côté bi. mais lay tourné sa ngeen mu jublu ko ñu yàq ko. dëgg la am na ñoo xam ne loo mun di def seen njëmb moom dañ koy boot seen cumukaay dañ koy boot. combat Liss Ndiago kii Diop indi woon nga adversaire am na mbër moo indi woon. non indi woon kenn. mais yooyu moo jar ko ñun moom. waaw suñ xale de noonu ñaanal yàlla may ko ne waaw moom suñ lépp la waaw yàlla may ko sutura. dèjà di ko wax ne moom ku bokk si làmb la. waaw buuse. bokk si dama bëri caaxaane waaye mbër la. moom daa jàpp moom comédien. non du ko gars yi mu ko jàppee de waaye dina fi ree nit de. voilà ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. ndeysaan